ci laaj bi man d'habitude sax bëgguma di débattre ci ay sujets yoo xamante ne ay dossiers pendant la en justice mais il faut que ñu xam ci ban réew nañu nekk ndax réew bu nekk dafa am identité Sénégal identité wu réew mi constitution bi moo koy déterminer constitution bi ci boppam nga xam ne mooy charte wu réew mi moo wax ne la justice est rendue au nom du peuple n'est-ce pas su fekkee justice bi elle est rendue au nom du peuple kon commissaire Keïta ñi muy wax waa mbedd mi dañu am seen droit de regard sur le fonctionnement de la justice mais en même temps dañu am seen kàddu ci doxalinu justice notamment sur des dossiers yoo xamante ne dafa troubler l'ordre public c'est-à-dire am na ci fukk ak ñeenti sénégalais yu faatu am na ci ay plus de 200 sénégalais selon certaines estimations yu ñàkk seen liggéey am ci ay dégâts sur le plan économique mais am lu mu gàkkal ci deru démocratie sénégalaise loolu sénégalais yi dañ ci war a débattre sérieusement parce que dossier la boo xamante ne mën na amaat leneen lu mu indi réew mi ndax am na lu mu indi réew mi ne serait-ce que dans le déclenchement du dossier donc loolu il faut que ñu teel ko wax sénégalais yi dañu am droit wu wax ci dossier bi ça c'est un deuxième bi mooy man am na loo xam ne gisuma benn journaliste wax ci le président Ousmane Sonko bi mu génnee ci confrontation bi mu def déclaration ci guddi gi laal na ko mais xóotalu si mooy sur l'opportunité de la confrontation. Vous savez, le juge d'instruction, c'est un magistrat enquêteur. C'est-à-dire, code de procédure pénale daf ne comme hiérarchie infraction yi dafa am contravention comme par exemple ngay dawal viol code de la route wala délit comme sàcc escroquerie abus de confiance ak crime fu mu amee l'instruction elle est obligatoire c'est-à-dire procureur de la République mënta régler mbir mi par citation directe wala flagrant délit parce que li ñuy toppee nit ki diis na diisaay boo xam ni liy peser ci moom ci ay sanctions pénales mun na dem ba 20 ans mun na dem ba travaux forcés à perpétuité kooku dafa laaj ñu leeral mbir mi est-ce que jar nañu yóbbu ko tribunal oui ou non pour que l'affaire soit en état moo tax instruction boobu dafa am encadrement légal bu strict bu rigoureux bu ci am commissaire du ma bàyyi ma fenn bu ñuy wax procédure pénale en tant que telle instruction moo tax ñuy wax parce que enquête mën na durer quelques mois quelques jours instruction dafay yaatu moo tax législateur sénégalais bi encadré wu ko ci durée muy délit muy crime en matière criminelle wala non même en matière délictuelle mandat de dépôt bi moo am 6 mois c'est le mandat de dépôt pas l'instruction en tant que telle tellement juge bi dañ ko may liberté mu gëstu juge bi nag comme dafay enquête laajuñ ko nit ki nga xam ne daf ne damay topp dañ maa violé ak ki nga xam ne nee na violé wu ma la lii complot la kii waxoon lii kii wax la leen nga dajale leen ñoom ñaar ku nekk réitéré li mu wax amul cohérence dans la mesure où partie civile bi li mu wax da cee persister ki nga xam ne moom mooy preuve mooy inculpé bi ki ñuy topp président Ousmane Sonko li mu wax da cee persister témoins yi ñoom ñëpp presque à l'unanimité dañu nekk à décharge nga am un élément légal scientifique muy un certificat médical boo xamante ne dafay disculper Ousmane Sonko yamuñu foofu li nga xam ne moom nga am ci élément dossier bi ki nga xam ne moom mooy médecin bi nga defoon taxawaat réitérer ses déclarations ci sa kanam yow juge d'instruction foofu xam li ñuy xaar ci yow ce pouvoir d'investigation yi la loi bi jox parce que moom comme officier de police judiciaire c'est-à-dire comme policier wala comme gendarme c'est-à-dire mën na def lépp lu policier def wala gendarme mën na leen sant ñu liggéey sans procureur c'est-à-dire mën na leen defal délégation judiciaire ne leen liggéeyal leen ma lii liggéeyal leen ma lële am na lu ko loi bi may li ñuy wax perquisition transport sur les lieux mën na def perquisition sur le système informatique c'est-à-dire téléphone u Adji Sarr ci milieu boobu jamono jooju ak waxtu yooyu ak fan yooyu kan la doon waxal ñan la doon communiquer ñan ñooy ses contacts loolu mooy le travail qu'il faut faire mais pas dajale le prévenu dans la mesure où confrontation amoon na entre témoins yi ak partie civile bi te témoins yi moom la ñuy wax ci justice ne la ils sont les yeux et les oreilles de la justice instruction on a l'habitude de dire que le juge d'instruction c'est le policier de la justice policier da ngay fouiller donc sur l'opportunité de la confrontation man gisuma ne amoon na njëriñ c'est loolu moo jiitu deuxième bi mooy par rapport ak silence su partie civile bi ku mu neex am nga droit silence mais am nga bu ñuy débattre dans l'espace public mbir mi nekkul ne am nga droit def yi war a defal te bu ñu doon débattre ci opportunité chantier BRT président de la République am na droit defar projet bu nekk kon noonu débat du am mais quand on débatte c'est juste par rapport à l'opportunité pas par rapport uniquement à la légalité des actes tey yow da nga gis da nga jug
ku toll ni président Ousmane Sonko sénégalais la boo xam ne sénégalais yi may nañ ko ñaari cër mooy d'abord def nañ ko député boo xamante ne dafa am immunité maanaam def nañ ko seen représentant ci ñoo xam ne matuñu dépassé wuñ 165 ci 17 millions sénégalais yamuñu foofu mu ne am envergure politique bu rëy parce que boobu fekk na defee guñ ko woon maire nga xëy ne da nga koo jiiñ lu toll ni viol émeute am ci ak coow yi mu indi ci Sénégal yëpp ak dégâts yi mu indi yëpp sur le plan économique social politique nga ne man dama bëgg confrontation di ko solliciter ay at fu ne nga dem wax ko fa buñ la indee ci kanamam sa rôle mooy taxaw ne fii laa tegoon ne violé na ma silence boobu yàpp sénégalais yi la ñàkkee teggin sénégalais yi la mais silence boobu ngeen baal ma mais c'est une invective et c'est un manque de respect total ne serait-ce qu'à ces sénégalais là qui ont perdu leur vie à cause de ce dossier gis nga dëkk nañ bàyyi di foowee bakkanu doomu aadama yi nañu bàyyi di caaxaan si loo xam ne c'est sérieux mooy la stabilité du pays la cohésion nationale. mais maître par rapport au silence Adji Sarr moom elle a gardé le silence par rapport à certaines questions des avocats de Ousmane Sonko mais selon son avocat il a répondu aux questions du procureur wala de son substitut qui était sur place il a répondu aux questions du doyen des juges kon elle n'a pas totalement gardé le silence kon maanaam tekkaaram bi nekkul loo xam ne da ko def. loolu mooy garder le silence xam nga lu tax. Adji Sarr moom moo procureur ñoo bokk boor. ça le procureur ñun bu ñuy bind décision de justice dañuy naan le ministère public et teg ci partie civile bi doo ko def contre ki nga xam ne moom la ñuy topp. juge bi. mais le juge d'instruction moom bàyyi ma pare le juge day toog xool mbir mi. question yi gën a pertinente pour ñu tontu si mooy question wu avocat wu ñi la nga xam ne dañuy weddi li ngay wax loolu moo tax ñu naan confrontation sinon l'esprit de la confrontation dañ koy sape ñàkk a tontu ci loolu mooy wane ne amuloo benn élément bu probant. léegi nag Ousmane Sonko aussi tontuwul question Maître El Hadji Diouf. xam nga mbir parce que Maître El Hadji Diouf bi mu ko laajee daf ko rappeler la décision de justice bi amoon France loolu benn la beneen bi Maître Abdou Dialy Kane bi mu ko laajee daf ko ne yaar ne woon am ngay preuve wax ma say preuve ba pare ma soogaa tontu. parce que la charge de la preuve incombe à l'accusateur. acteurs yi incombe bi probatio. loolu lañ jàng te loolu président rappelé na ko keroog boo demee ci arabe loolu lañ jàng ci droit musulman. al bayyinatu ala al mudda'i wal yaminu ala man ankar. loolu gis nga ki nga xam ne mooy toppaate moom mooy wax moom mooy indi preuve Ousmane Sonko bu ko neexee def silence. bu ko neexee mu noppi bu ko neexoon mu ñëw du tontu sax question wu juge bi te tontu na question wu juge bi donc mbir mi mooy ki nga xam ne moo jiñaate indi problème yëpp parce que moom moo déclenché en réalité l'action publique moom moo ko mettre en mouvement kooku moo waroon tontu fi may daanelee mooy cool yi dafay bëri xam nga le ministre de l'intérieur Antoine Diome dafa taxaw assemblée mu ne Sénégal dañuy coow pour dëgg réer ñoom ñooy def loolu mais keroog li ci xew l'avocat de la partie civile dafay coow pour dëgg réer parce que mbir mi dafa simple dafa am ay comportement yoo xam ne réew mi da koo teree ñu ko tuddee ko infraction dugal ko ci code pénal am na sax yeneen code mu am article 320 bu ne dafa am lu ñuy tuddee viol infraction boo jël le commissaire du ma bàyyi ma fenn am na ay éléments constitutifs c'est-à-dire mbir yi ñuy dajale muy tax ñu ne infraction bi dajaloo na sur le plan matériel viol ñaar la benn bi mooy acte de pénétration sexuelle sur la personne d'autrui benn Adji Sarr prouvé gul ne acte de pénétration am na ñaareel bi mooy acte boobu nekkul dafay am kase de mais dafay am ci condition boo xam ne non consentement la te non consentement bi loi bi daf koy encadrer ne 4 caractères lay revêtir violence surprise menace ou contrainte da ngaa forcer nit ki da nga koo xoñoñal wala da ngaa dal ci kawam wala nga bett ko waaw yii yëpp mënuloo ko fourber ci kanamu sénégalais ne dañ laa bett ne dañ laa xoñoñal nga taxaw ci kanamu sénégalais ne dañ leen violé ñiy jël dossier bi di ci épilogué muy jàkkal deru justice tey boo demee dans les cabinets là ils ont plus de 600 dossiers mu nekk naa ci cabinet d'instruction ay plus de 600 dossiers yoo xam ne bu nekk dafa sérieux ñu tenir en haleine le débat public le pays si benn dossier boo xamante ne en réalité dans sa substance muy consistance matérielle u fait yi muy imputabilité infraction bi par rapport ak ki ñuy jiñ amul lenn lu ci mën a am. léegi maître par rapport à ces 4 conditions là il faut que ñeenti conditions yi daje muy violence benn bu mu ci mun doon benn bu mu ci mun doon voilà d'accord beneen mooy le certificat médical dañ ko wax mais génne na ñetti yëf c'est vrai que wax na si benn fourchette de temps amul seq
wax na tamit ne ndaw bi ñàkk nañ ko lu yàgg mais ñetteel bi tamit yenn saa yi dañ koy fàtte mooy fi mu waxee ne am na prélèvement maanaam am na nu jël si soxna si téye ngir ëllëg bu ñu waree def test ADN. Troisième point boobu noonu ndax jàppoon ne peut-être clé wu dossier bi fa la nekk. waa léegi da ngay juge d'instruction bi xam maa lay wax ne am na panoplie de mesures yu mu war a def. su ko neexee def expertise mais expertise boobu dañ ko encadrer lu ci nit ki moom loo xamante ne moom am na faculté bañ ko wala mu nangu ko su ko neexee bañ ko def non mais inculper-le c'est pas une partie civile dañ koy topp yow mi may topp indil say firnde point final des prélèvements ont été effectués. lan nañ prélever xamuma ko keneen xamu ko. donc bu ñu fi indi am na ñoo xam sax bu ñu wax loolu dañuy insinuer un débat moral le débat n'est pas un débat moral c'est un débat légal. est-ce que l'ordre public dañ koo piétiner dañ ko salfaañe te l'ordre public n'a pas été piétiné donc fii li xew mooy def une ordonnance de non-lieu ñu jàll ci leneen Sénégal jëm kanam. d'accord maître jërëjëf dinaa ñëwaat si yow léegi bàyyi ma def tour bi après.